kenn doon ñu leen bëgg bu baax a baax tey nag ñu ngi Grand Médine ak kan Alboury mbëru dëkk bi wala Alboury mbëru Sénégal wala mbëru Grand Médine ñu ngi lay ziar. waaw Alboury doomu dëkk bi xale rimili bi pataat ci bin pataat la pax xale bi dégg temps te mosul wàcc temps tigiri temps rubina temps taj temps loolu yëpp ay xeetu temps la waaw jolof baa ngi nii voilà waaw maa mën maa ëpp doole maa gën a féete xale bu arbitre sifflé ba génn ci ma noq ko loolu yaa ko wax dama ne la maa mën maa ëpp doole maa gën a féete xale bu arbitre sifflé ba génn ci ma noq ko wax na ba jooy ndax xol bu jeex ndax mere gum la mere waay moom jara mere na la trop Alboury problème bi du xol bu jeex da ngeen a comprendre day teg ay stratégie daa bëgg nit ñi yërëm ko te fii boo bëggee dërëm kenn du la yërëm fee amul lu nooy amul yërmande loo fa liggéeyul doo ko fa fekk nee naa ko da ngaa juum waaw dafa juum nee naa ko man benn yërmande laa amoon sama àddina benn ragal laa amoon sama àddina ragal naa ko yàlla tabaaraka wa taala suñu borom yaa ngi comprendre benn yërmande rek laa am dama koy denc ba takk jabar sama guddi gu njëkk sama néegu sëy ma yërëmee ko moo tax ma ne ko jara amoo saat fii yërmande amu fi lu mu laaj dañ koy def waa Grand Médine dëkk bi waa Ngéwël dañoo topp sama ginnaaw ñëpp topp sama ginnaaw tey ku ñëw fii xam na fii yombul te open press bi daanaka bañ ko waajee sax yàggul ndax combat bu metti xam nga ñu sonn ci préparation yi sarax yeeg affaire yooyu xam nga te lamb ji gars yi jaral leen lu ne dañ ñëwoon duñ open press duñ def dara mais tamit xam nga open press bi tey bañ añee ba pare lañ ko programmé gisoo nu mu mel ñun buñ wootee dañuy ñëw buñ wootewul dañuy ñëw Grand Médine nag heure buñ xewlee ñun ñu ngi si kon ñun nag buñ xewlee Grand Médine dañuy ñëpp yoon la ñu ñëw di nuyu waa mbëru Grand Yoff yi mbëru Parcelles yi waa Diamaguène sama mafia tarkinaa bi ñoom ñëpp ñu ngi sama ginnaaw Abdou Seck ñëw na Pape ñëw na xam nga Siteu ñëw na gars yëpp ñëw nañ xam nga di bëggee ñëpp voilà Siteu bu ndaw sama mbokk la nice waaw mais léegi xamul lu ma bëgg nga wax xamul fu ma bëgg nga ñëw fa sa digganteeg Jara parce que mbër la moo xam ne nii am na doole te xale gi ngay woote comme yow xale la yaa ngi dégg tëlewul bëre te doomi Pikine la te it nag daa mel ni bii mooy sa premier grand combat te adversaire bi nga am est-ce que mook adversaire yi nga daan am ñoo tolloo même tayo waaw ñun daanaka am nañ fi adversaire bu ne bëre na ñëw ku ko ëpp fuuf yéen a ngi fi yàgg ngeen a seetaan làmb Babacar ki nga croupante sama combat Balla Gaye Modou Lô spécial bi fii mun naa boot dox Jara di dox man poids lourd jaaxaluma mooy Marolan mi ngi fi gaañoogul mi ngi fi yéen ñi ko seetaan kenn gaañoogu ci yéen a ngi ñi Mafal Sey mi ngi fi ñoo ko ëppoon fuuf yow yaa ko xam ne ñu ngi koy bàyyi xel ñee pare nañ ci moom fi mu ne nii Jara moo des daa bokk ci yoon bi rek te kër moom boo bëggee ci kaw foog nga jaar ci escalier daf cee bokk rek dañuy teg suñu tànk dëgg xool bi ci kaw déglu leen tuuti waaw combat bi moo yàgg rek ñu liggéey ci liggéey bu yàgg xam ku ne xam na nu mu demee woon lii daal la ñu préparé te incha allah am nañ yaakaar ne ku dul Jara lii mun na la daal te bu soobee yàlla bu arbitre sifflé bee ko fi bàyyi bu arbitre sifflé boo wàccee loxoom incha allah dinaa xeex ak moom dinaa ko jàpp yenu ba ci kaw sant waa Grand Médine sant waa Jolof sant ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ ci combat bi xool fu gën a wow ci tuus yi fooy fi bàyyi booy di bàkkoo ci kekk bi dóor ko fa bu ma ko yërëm man lii man bu ma yërëm mbër bu ma jekkoo na ma rey bu ma jekkoo na ma rey man bu ma ko jekkoo du ma ko yërëm voilà man aw ma yërmande ci géew du ma bàyyi aw ma kenn du may bàyyi xel man liir bu ndaw maa ngi moom ci géew dama koy tànc ba mu pàcc du ma koy yërëm lu mën na ko def man lu ma mën naa ko def ànd ak sama mbokk da nga koo teg ci dàq bëre da nga koo teg ci ëpp doole Jara dàquma ko bëre ëpp ma ko doole defuma ko dara mais incha allah yàlla ñun lay àndal yàlla ñun xale yi lay àndal voilà ëpp ma ko doole déggoo dàquma ko bëre
mais incha allah maa koy daan dama koo dàq daan laa ko dàq daan problème bi daan dina bëre dina xeex mais maa koy daan incha allah. ak déglu. waaw moom daanaka def na li mu war a def yëpp ci làmb waaw ñun nag nañu bàyyi ñun Dakar du saf ñaari yoon moom saf na fi safaat moom ba muy bëre man boobu maa ngi daara ja di jàng ay abajada wa sax xatta yekka la ma xam nga instant bi nii nag man maa fi toll na ma bàyyi ma dem man lamb moo ma soxla lamb man la faral. mais premier grand combat xam nga li ma sa premier grand combat sa mobilisation la est-ce que grand combat maanaam ni koy aborder ak ni ñu doon aborder petit combat parce que grand combat ngay man dama jàpp ne combat la grand combat ak ñàkk grand combat laa yamale man jàpp naa ne sama premier combat ba tey combat bu may bëre yàlla xam na ne du ma lijjanti sax grand combat bi damay jàpp ne man maay bëre grand combat man bu ma daanee jeex na pare naa ci làmb ji amatuma ci soxla lijjantiwuma kuy bëre grand combat be kuy bëre spécial man bu leen neexee nañ ma njëkk a jox ma bëre voilà ma bëre man naa daan rek dem ñibbi di def làmb ji ci kanam baax lijjantiwuma loolu sax. Jara dafa am lu mu gëm mooy Alboury def ne ku yàq ay waxam di nga ko defaraat moom mu ne day yàq ay waxam duma ko daan ko jëm loolu waxin la rek. ku yàq samay wax timis balaa gee nga defar ko ngay góor jigéen sax ñemewu mais góor ñi insisté naan dañuy jéem a yàq sumay wax ku ko ci yàq timis balaa gee nga defar ko. Jara ne da koy yàq duma la. bu ko yàqee ma duma ko. moom da lay duma yow. kan da koy yàq duma la yow. waaw mais loolu mënul nekk. Jara. Jara munul duma kenn te bàyyi naa duma nee naa ko day tëdd. Pikine yëpp dañoo génn. waaw Pikine barki Seexul Xadim billaahi Pikine li ma fa am ci supporter yàlla xam na ni amu ko Pikine man démb si guddi rek laa jógee Pikine sinab ak lu nekk mbër may ñu sinab moom loolu mënu ko am bii Pikine man la lamb faral loolu nañ ko nangul instant bi nag lamb moo ñu boole yàlla ma yàlla may ndam ci kaw jërëjëf. Grand bi sëmër kese la booy defuñu dara. Grand bi pare nañ Pape Malick Ndour jëndal nañu ay ticket Pape Malick Ndour ay Youssoufa Niang tamit jëndal nañu ay ticket Youssoufa Niang nañ ñëw ñoom ñëpp ñu jàpp ci ak Tidiane Diallo xam nga ak Mbaye Diégui président ASC bi jàpp na ci bu baax a baax ak Baara Fallelu Sob xam nga di wax gars yëpp Cheikh Baye Ndiaye jàpp na ci bu baax a baax Assane Fall global textile moom tamit jàpp na ci bu baax a baax xam nga Amina Fashion moom tamit jàpp na ci bu baax a baax xam nga gars yi si jàpp dafa bëri Baara Fallelu tamit xam nga loisir yi parce que yu bëri moo si jàpp xam nga di sant mafia yi sama papa Baye Pël xam nga ay jaw fara waa Igiri sa ñaamur mbëri gis naa taxawaay mbëri nekk parcelle yëpp ak jiru fii ragal du fii def maxu Colobane tamit jàpp na ci bu baax a baax Ahmed Séri Salima xam nga mbëri Amada booy amagul combat ay ceer ak ay at yàlla na leen yàlla may na ak Mamar waa di nuyu ñëpp di ñëpp barakallahu ak fii ñu ko defee